أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñi nga xamne ñoo ñew tabarakallah ci masjid rasul bi ndax lepp lo xamne jakk la ñu ngi tuddé yalla ak yentibi sallallahu alayhi wasallam ndax yalla mo ne wa anal masajid lillah fala tad'u ma allahi ahada jakk yi dal ak juma yi man yalla subhanahu wa ta'ala mako mom buñ tabarakallah buñ ci tuddu kenn bayu kenn wala ñu tuddu ci ndey kenn ndax bu boba man yalla ma cey geer mom seen wit moytu len ganchaxu sen ganchaxu sen baaxu lélé nga dajak soxna takko ko fekk ganchaxu sen la lélé lan moy ganchaxu sen ñun ñi nek dekk ba xamnañu fi ñi tour mbalit fofu moy sen lélé bu nawet joté tabarakallah bu ci taw bu taw laalé suuf ndox bu laalé suuf da ngay gis fi ñi tour mbalit yi lélé ñu yobul ci ay dubuk ay ciép yoy day mujju tabarakallah di sax ci ganchax gi sax ci mbalit yi ba fulore juk rafet taru lol nak taru lol ah bu ko defé boko gisé fulor bi rafet na waye fu mu sax yalla leena baxul neena bu len moytu len tak soxna yo xamne ganchaxu sen la ah sayyidina ibrahim amono dom buñ wax isma'ila isma'ila sayyidina ibrahim khalilullah moy papa pour wané la soxna su bon baxul ah khalil isma'ila dafa am soxna mom muy tag soxna ci chaque jour ndeke soxna ci jikko ba baxul ndax jikko soxna jigen day yore jikko frigo moy jikko bi khadijatu yoron ba muna recevoir yent yalla muhammad sallalahu alayhi wasallam bobu jikko ndax yent bi sallalahu alayhi wasallam dan tit taharu ghira bu ñewé lan lay wax zambiluni sang len ma ndax dama liw khadijatu daf ko nan lam yukhzikallah fi darain la takini yalla do lo ruslo adunak alakhir bu yebo nga sig yow bokko ci ñu yalla gatchel aduna bokko ñu ci yalla di gatchel alakhir yow bokko ci bobu khadijatu yore na jikko frigo waye sa borom keur tang ca alla ba moy yendo liggey yendo ñak yendo lepp lepp nga ñew rek nga ne ko nijaay facture koura ba jeexna bu fekkone ba be sama bu dalo bu re bu deewa ya ko rek dang bala nga ko wax facture koura amna ñewna wala gas bi jeexna dang nga koy dalal tabarakallah moccu ko ba mu dal sayyidina fatima borom keuram sayyidina ali yul won ñun ni ñi yewé suñu soxna fatima neena ñemewuma won ye fekk rek ali yent rek ma tap ko dedet ñemewuma ko won neena bu bëggoon sayyidina ali bu daan nelaw bu bëgge sayyidina ali yew day jël lexam mom fatima tek ko ci lexu sayyidina ali commencé di mar lex bi di commencé di mar lex bi di mar gauche di mar droite ba sayyidina ali xip beutam ndax jambaru l'islam la won bu xippe botam nak da fay wax limuy ñëk wax fatima moy ñaan ma lo bëgg bu fekke borom kër moy warul soxnam aljanna yo am nga ko waye tay kan moy yewé non borom kërëm ci suñu jamono bi lu metti ngay dégg ah lu metti ngay dégg motax barké yi da am dootul gaaw ci sey yi cheikh umar fouté yu ñu ma tuddu légui yaayam jigen la waye dafa muñal seydou tal moy cierno seydou xantumaani muñal ko lu bari ndax bokku na ci muñ ga seydou tal benn neek la am benn neek muy bax bax lu bañu may ko benen jabar bokku ko am benn neek amo fo def sa jabar bi nga amé amo foko def buñ la mayé ñaarel foko jëmalé ta bo lekke sa lek doyul sa nan doyul bo lekke tay suba do bo ndekke suba do aj ñu may ko jabar waye problème bi moy nan lay informer soxnam ne dañ ma may soxna waye mu fekk ndek amna jigen ju tey jigen jo xamne dafa jël leppam jaay ko yalla ak yoonte bi fasiyene ko seyal bamu ñewé jigen ji gis ko ne ko waw bu nekkon tey nijaay yow da nga xawal lewet mu ne ko man de sama nijaay moma may soxna ñaarel la ma may te awmo tabarakallah bu mako mu ne ko lol moy nek sa problème lol bu mu la def problème benn neega fi ne genn rek mo wara am man adama aissa ma wara genn mom mi seet bu bes mu ñew ci biir sama biir neeg bi cerno sen ne den parce que kanam ne ko waw yow mom bu ñewé sa biir neeg yow fo jëm mu ne man wañ bi ñuy toggé suma amé man la yu ñuy wax mer garde mu na fa nek ba kérok man ñu may tabaxal neeg wala yalla di dogal ci man len xolal goku muñ te jour bu muy jamono bu muy def non mu ngi ëmb cheikh umar bin fouti mi ba 10 cerno seydou antoumane wona ko fajar ne ko mayima ndox mu dem di tank ndox seydou dug ci neegu ñaarelam neegu mu jëm
mu taxaw ci buntu neeg ba ñew ba ci buntu neeg ba rek taxaw yaram ak tegginam mayu ko mu fëgg neegu ñaarelam comme li xew ci jamono legi mu fogg ne da ko soxore ay ga wala xéet yi tay am mu taxaw ci buntu neeg taxaw fa taxaw fa taxaw fa taxaw fa wax nañ ni ooru geel lañu ko ñaan ndox mu taxaw fa ba ooru ngeel jot moy ooru fajar bañu ba saydu degge as-salatu khayrun minan nawm ne katchet buntu bi gis adama ay sa taxaw ak potu ndox mi ta bobu jamono asmana nga asmanu nawel da mu ngi taw munako wa ki kal la munako man la adama munako wa lo fi def munako beeg ci guddi yow ya mu ne won nala may ndox nga dugg ci bir neeg bi te bëgguma la won dérange munako waw li la sa yaram bi luko def ni munako asman gi dafa don taw soté ko ne sama kaw ba bu jeex cernu saydu ne ko yalla na yalla may dom jo xamne penku ak soow dinako degg mu ñal borom karama tax cheikh umarul fouti ken degguko limu def ci diine aha kay degg nañu ko mu ñal borom karama tax mam jariyatullah waxna ko barki dem 33 ans fan wer at rek ak ñet nga dundu ko def juru fi ko xamne siba ila yawmil qiyamati turu koku dotul fay liggeyay tax liggeyay tax ndax sakket biko borom karam yonni won ne ko teyel mako mu teye sakkat ba tabarakallah yendal fa fanal ba borom karam fekk ko fa tabarakallah mu ñey tax ku ci melni mam rokketu njay way jur serigne babakar si ku jure ku melni ko ñoo ñep ay mu ñey tax yoy yep nak ñun faaw ñu xam ne suñu soxna yi ni buru ñu bëgg am doom ju baax faaw ñu muñ serigne cheikh tidiane si al maktoum neena jamono ji ñu tollu nak doom ju baax bu gaawati judd ñu ne ko lutax mu ne weñ yi di naaw weñ yi di naaw ñi ñun weñ yi ñu xam bu ne tat ci biiru jigeen neena aram na ci timu jur borom xaaliss waxul nitu yalla de borom xaaliss la wax te ñun japp nañ ne bo juré borom xaaliss tek nga paré nga borom xaaliss ak nitu yalla bokkuñ borom xaaliss ak nitu yalla bokkuñ mën nga jël milliardaire minti milliardaire mën nga ko jël fekk agul ci yalla fekk yalla xamul sax bu ngi fi way kat ndeysaan yaramam day tàng gis nga bàyyi moodi bi mu dendal tabarikallah nga xam ne nekk ay waykat am na fooy toll tabarikallah bu lenn yëngoo rek tabarikallah nga yëngu waaye ñu bàyyi xel bu baax suñu soxna yi nga xam ne amee nañ ko yonente bi salaa sallam nee na al maratu kulluhum awratun ma al wajhi wal kaffayn nee na jigéen léppam awra la dafa war a nëbbatu ba mu des xar kanam gi ak tekk loxo yi ñun nag léegi am na ñëw yu xew xotteeku leen la tudd da ngay yor sa tisi jënd ko xaalis bu seer borom kër yi am nañ ci responsabilité de bu rëy ci kanamu yàlla nag bu rëy ci kanamu yàlla ne ko demal ñaw lu la neex mu yóbbu ko si téyeer ga ne ko xottil ma kaw ba ci suuf bu ko defee yow am nga mbégte sol na ko sa xol sedd na waaye ëllëg siraat balaa moo jàll yàlla dina ko taxawal ne ko taxawal ba ki jëndoon tisi bi ñëw wala taxawal ba ki nga xam ne moo joxe woon ndigal pour ñu ñëw xotteeku leen ba mu ñëw ndax est ce que lii la yàlla digle wala du lii responsabilité boobu nag man maa ngi koy dénk sama bopp di leen ko dénk yéen soxna yi yéen tabarakallah sama mbokk jullit ñi beneen bi may tëjee mooy yonent bi ba mu demee isra wal mihraj mooy dem gise ak yàlla recevoir boobu nga xam ne yàlla recevoir na ko ba mu demee dafa visiter safara dem na aljanna visiter na safara jibril la àndaloon ba mu demee nee na safara ba ma fa demee nee na su ma fa fekkoon téeméeri nit 99 yëpp ay jigéen la ñu ne ko waaw yonente bi ne fekk naa fa jigéen ñoo xam ne ñu ngi leen takkee seeni ween la ñu xëcc ba mu mel ni lasper ñu takkee leen ko mu ne am naa fekk naa fa ay jigéen ñoo xam ne dañoo takk tànk yi ci kaw seen bopp yi ñu koy nuural ci safara jahannam mu ne fekk naa fa jigéen yoo xam ne dañu xëcc seen lamini ba mu mel ni lasper ñu yeewee leen ko di leen dóor ay yab jibril ne ko mu laaj jibril ne ko waaw jigéen ñi nga xam ne dañ leen takkee seeni ween ñii lan lañu def yàlla ba yàlla di leen bëggal bu metti gi mu ne ko ñii ñooy ñi nga xam ne dañu doon nàmpal doomu jaambur yi te kenn te wayjur yi joxul leen woon ndigal loolu nag mbokk yi bëri na fi lool waaw léeg-léeg nga dëkk ak sa dëkkandoo doomam amaana di jooy jox la ko nga ne ah xaaral ma naxee ko sama ween ba yaayam ñëw fekk ne yow sóoraale woo de doom bi nga amee yow da nga am ay doom kooku nekk xale est ce que sóoraale nga sa doom mun naa jamono mun naa doo ba mu takk ko te bu boobaa comme ñaar ñi nàmpandoo ñu sëy donte bokkuñu ndayeg bay dafa xaraam donte bokkuñu ndayeg bay xaraam la bu ko defee ña mu ne yonente bi ne ko jibril ne ko ñii ñooy ñoo doon nàmpal doomu jaamuri te seeni wayjur du yëg wala amuñu si woon ndigal yàlla nag di leen bëggalee ne lu tax ñuy nàmpal doomu jaamuri te amuñu si woon ndigal sëy ju bëri xaraam na te ñii ñoo ko xaraamal ñetteel bi mu ne waaw ki nga xam ne fekk naa ko ñu tàkk tànk ya ca kaw
bobu bi di nuru ci safara jahannam koku lu mu def mu ne moy jeeg bi nga xamne dañu ko tak mu jël misor sandi ko fe ne amut ak soxla misor misor mom amut soxla ta mbokk yi jigen bo xamne dafa am borom keur bu teggé misor ci bopam yalla neena man mang koy reub sab ina malaikata ñu koy reub juroom ñaar fukk jinni malaaka ñu koy reub ba karam misor bi dañu war ci bop bi wallahu a'lam sallallahu alayhi jibril ne ko ni ni lañu def dañ leena denc ba pare ñu ñuy xalé xalé lu ndax neena ñu misor da fay magal lo nit mo xam neex la len wala neex la seen borom keur bu ëllëgé duma yu ñi am seen borom kam mom lay am okay aha kay rasul sa bu reey lay doon bu ëllëk benen du mëna waaw ñi ñi takké seeni wën suñ seeni gem lamine xëcc ko ba mu dal ñoon lañ doon def mëna ko ñi ñoy ñi nga xamné bañu tollé ci ñu denc leen nangu ñu woon ñu denc leen mbokuy société bu yakko ñaar ñi ñoko yak jégg bu nanguul sey ak waxabaane bu nanguul liggéey société sa bu yakko rek ñaar ñi ñoko yak jégg bu nanguul sey bu tollu ci wara sey nanguul sey ak waxabaane bu leen leng nanguul liggéey ñaar ñi sa su société yakko ñi ñoko yak bokk ñu bayiko xel bu baaxa baax xamna la fi lay daanele waxtaan gi délégué yaangi ni waaw ñu jël ci cadre bu bari ñu dogu tej mu defé ñu bayyi xel sama tabarakallah ma ngi leen di denk lolu bu baax denk na leen lolu bu baax waxna fi benn jamono mané yalla nit dina ñew andi ay jull yu baax andi ay koor yu baax ci kanamu yalla lepp nek haba'an mansuran ñu ne la yow liggey yu dara li nga dund yépp sa dund bi rien nga ci def dara defo ci dara fekk na da nga amé njabot dudul dugolo leen ci alquran da nga amé njabot yaro leen ci dine l'islam da nga amé njabot topoto won sen sopoto wo sen cholin da nga amé njabot yow dal da nga daw responsabilité bi waron dox ci digënté wayjur ak njabot yow daw nga bu ëllëgé nak yalla bu ëllëgé yow bo ñëwé ci kanamu yalla lélé ñu régler say dossier né la dama dugg aljanna nga dem ba ci kanam rek sa benn doom tan li fé né waaw yalla ki fu mu jëm ké dé waxu di dem dugg aljanna ba warul dem ndax moy sama papa wala moy sama yaay yalla nako waaw mom dafa def lu baax wara dugg aljanna mu né dé responsabilité bu doxone sama digënté ak mom defuko na ñëw fi mak yow mom ñu la yow ñun malaaka yi nako eh waqfuhum innahu mas'ulun del si waal dañ lay laaj ndeken att bi jeexagu mu lay ak domam bi fekk dom ja ko yey ndax waru jangalu dom ji l'islam dugulu ko fu mu ko waron dugal dom ja yey nak ñu jël ci tiyabam bi nga xamne motalon nako pour ñu pour war dug aljanna ñu jël lolu jox dom ji ñu jek jek dekkando ñew ne man de muson na togg len di xej musul mayuma sax ci neex ma waxuma lak tabarakallah fulaluma sax waxuma lak mo mayuma ci neex ba koku ñu jël jox ko waaw ke ñew ne man de muson na ma xaj ñu jël jox ko ku ne ñew muson na ma def dara ñu jël jox ko mu jugi mbokk yu ba li nga amon ci lu bax tabarakallah jeex te ñinga ton jeexaguñ jeexagul legi nak ñom seeni bakkat lañ lay sof ñu dina ko sof ñu dina ko sof ba nga dis ñu ñëggul safara jahannam musul mbokk yi tabarakallah ñu bayiko xet yalla nangul ma nangul leen bari ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam imam ma ngi ni imam kan tabarakallah delegue yaangi bayi ali kan bayi modi ba bayi samba tabarakallah ni ñoy delegue bi ak imam kan mu ngi fi tabarakallah ci imam yi jakka jila bokk ak imam tabarakallah morfona ci imam yi la bokk ak cheikh Moussa Bah tabarakallah ñu bayiko xel bu baax kon délégué ngeen ñëwé ni rek tabarakallah yëkëti ci ay cadeau paré ñu doga té inshallah ma sama bismillah ci jaamu kay yalla bi ñu am muy jakka ji ndax dañu jakka waane jaamu kay yalla la fu ñu jaamo yalla la kon ñoo ngi sant bu baax ñoo ngi gërëm ñëpp ni ñaar ñëpp di rawati nak ñi ñu defal jakka ji ligéel lu ko ak ki tax jakka ji ñew fi non fajar suba waxtu wu jot ñu ngi ñew di julli ci jakka ji ciet bari ñoo xam dawu ñu julli ci jakka ji ndax ci amu ñu won jot goga wa ila jakka ji sori won na leen ba dawu ñu julli ci jakka suñu xel na gëna dal ñoo ngi ñaan xalé ndax su fekkentani da nga jur doom wala sa jarbat wala sa rak nga gis ko mu gëna nuru ko lay jaamu kuy jaamu yalla sa xel dina dal yow mi xam ya ko mak fete ko ci ginaaw nanu goor goor ci jigen ni ndax li ma gis ci jigenu legi comme niko imam waxe kep ko sa borom keur genn aduna duto am borom keur kep ko tago sa borom keur duto am borom keur te yalla waxul lol de yalla wax na ni bu sa borom ko faato wutal julit bo man ko meuna andal ko degol nga jox ko sa boom ñen andi jamm yalla
wa waxu ñu borom wërseug de ko mëna andal lañ la wax ñeen jaamu yalla barna jigeen ñu fi nek seen dom motax amatu ñu borom kër ndax seen dom yeeru ñu seen dom yeerul ba du leen wax lu tegginu ba seen ba kenn duggu di ñëme duggu ci kër ga pour di leen tak di leen yor lool nak responsabilité bu reele ci njabot bi ku yar sa dom yak ko mu toroxal la kon nak nañ yar gone yi nañ digal gone yi nañ sand gone yi kenn nañ jaamu yalla mus kus kep ko sa borom keur wacc wutal borom keur cheikh abdullah mbake amna bisu dafa ñew bir touba ci juma ji fekk mag ñu bari di balé bam ñewé da len nuyu ba nopi len baye am ngeen ay borom keur ñi ni waaw ñi ni ciel mu ni am borom keur dañu fété fi ñi amu borom keur mu ni dañu fété fi bañ noppé mu len yeen ñi nga am ngeen borom keur na ngeen continuer liggéey bi di balé yeen ñi nga amu leer borom keur dem le wuti ay borom keur doga ñew di balé ndax bu ëllëgé lu leen laaj la kon nak ngeen bal maq wa assalamu alaykum wa rahmatullah ñi leen san ngi ñaan suñu borom lepp li ñu rob fi ak lu ñu ñaan fi yalla ñu ko yalla nangul nek waqt bi da naka defa xat way deg gëna nañ fi lu baag lu nekk ñu dem ci jaamu yalla kon suñu doon bi limu wako legi ci hadith yeb wukul lamin bayam wukul lamin yamana wuk muhammad sallallahu alaihi wasallam joge ci sumu borom mbakan mi moy sabab be ñewé sabab bi ci bayam lañ sosé nak jakk bi fu mu sosé won jamanu bayam mako fekk won ak ñeneen amon na jamanu biñu joge fi be li ñew wand nak moy sabab bi kon nak ñun tan ko ñu ñu wax legi ñu ngi ñaan suñu borom lepp lu ñu jamm fi ci jakkay bi ak feneen yalla nako yalla nangul amin ya rab bi jaay rasul sallallahu alaihi wasallam ñu ngi leen sant yeen nak yi ñi sant ci xalé yi ñi ngi sant soxna yi yeen mbokk yi television yi ñeer ñu fi yeen tan na jar ngeen jëf ñi ngi leen sant ñu ngi leen gërëm lepp lu ngeen sumbu li nga xamne baxna ci yeen baxna ci ñu ci aduna ak lakir yalla nako yalla nangul bi jaay rasul sallallahu alaihi wasallam kon tan nañu bu baaka baaka yow tane nit ki du def bopam eliman dag bani adam ñu ñoo dagal mu ne ñu ngi lay doyul nga nek suñu nit nga nek yow tane nga nek jambar nek suñu kanam lepp ñu yalla nako yalla nga jam ak salam bi jaay rasul sallallahu alaihi wasallam da la ko ak bi defa xaw guddi jot bi defa xaw xat nek ci jull ji jabar ji mo demé non su fe content ni guddi wul dañu waxtan waxtan bu yaatu waye content nañu lool sax ñun nak dañu content dañu sante yalla dañu sante yalla bu baax ñu sante mbolam ñi fi nak ñep sababu bi ndimbal yalla rek la jakka ji amna ñu yaakar na jakk ji dafa bes jakk ji besul ndakte imam bi moy 3e imam ci jakk ji son papa mo donal premier imam imam idriss mo nekkon 2e imam yalla def mom sal yu mu top ci yalla def nak yalla bolek ak talib yu bax yu jup yu yar yu bëgg l'islam jakk nak jakk yalla la du politique délégué sax de ngeen ñu tire mais délégué am fi wala ganaw yalla di ñu sante yalla sante leen jakk ji amna fi parce que amna fi amna 50 ans son papa mo ngi gagne 26 avril 73 ci jakk ji la ko julé bo bak légui 45 ans la c'est son papa jitt nok ñaar ya kon jakk ji de jakk bu wess yalla def na nak amna dogal yalla amuna ci be yalla dimbalé rek mom lañu yalla may be mamat mbolam ci kifi nak nak sant nañu yalla sant nañu ko man nak wag ne do li man damay lim ñi ma andal ño xamni yalla def la mo ñoma jappalé modi mi ñom ak suñu pap ñoo do nan waye man bima joggé di wuti yalla dima dama jikko wa mamad sow mo wa umar ba mo wa talambub
ma wo Aba Sam ma wo Charwat ganaw yalla lepp luma def fi ci lu bax ñoma ci jappalé lima ginal won sax dajé yu melni su fekkon len téel na ko yegg rek ak fu ñu nak dalé wo parce bu ne air bu nek ma wo len air bu nek ñu jog suma jog joxagne même pour jakk ji pour bu taxaw fi amna fi jaar bi mu taxaw té kon ñooñu dem leen di lim Mamadou Sow Omar Ba Ahmed Sam Talam Boub Thiarawad dem leen di lim way nak dama gëna bëral lox ndé mbay kess jakk ji bi xamné bi sos nañu ñun ñi fi nekkon goor yi dañ doom courser 1000 francs momay courser 1000 francs mom ndé mbay mi yaay Thiarawad kon jigen bobu su domam nekke imam warna ñun sax da nañu top ñu baña courser mom ñun ñepp mom rek moy courser kon dañu ñaanal dañu leen di ñaanal soxna yi fi nak ram ñun ñepp ñu ñaanal leen jigen yu bax ñi nga lim fi ñom ñepp yalla nañu am bobu jikko yalla nañu am yoyu dom bi fekente sudul guddilu su guddilu won dañu waxtan bu mu gën li waye guddina ñu ngi balu ñepp di sante ñepp di giram ñepp di ñaanal njabot yi tamit yalla ni yalla dimbal mbolem julit assalamu alaykum wa rahmatullah modi ba ak imam kan mi tok ndeysan bugul sax feñ ndeysan ak wallahi mom mo joxe digal gi ni tabarakallah ñom ñoy suñu kilifa ñun ñi nek ndaw rek nek seen biir ñaan yalla gungi bi ñi nga xamne ñu koy gungi ndaw ñi yalla yagal ko barki yonent bi bilal ñu ngi leen ziar baakha baax di leen jéggulu bay di jaw tabarakallah jambar la lol tabarakallah jambar la lol mom bilal jakk ji ak serigne babakar tabarakallah ak gaay yi nga xamne bokku na ma sama xalé yi nga xamne ño yoré zikar bi tabarakallah ñom yalla defal jamm le fe ñu def ñaan fatiha salatul fatiha duggal ci aaju yeb yalla muna defal sutura nit ba mu am sutura yalla ñu yalla sutural barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam jere jeuf nak wa tabarakallah television bi jere ngeen jeuf yalla yagal len ci l'islam gi nga xamne ni mom ngeen di yëkëti yalla yëkëti seen mbir yeen ñep barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam bismillah qilu illa min ba'dih afala ta'qilun ha antum ha